yow mi sëgg ci di xool lu araam guddeeg bëccëg ci sa portable bii nga ne mënoo koo bàyyi loolu nga wax de mënoo koo bàyyi loolu nga wax ndax ragaloo sa bët yii ci boppam nga xam ne ci ngay xoole lu araam lii ñu xëy rek mu ne patuus gisatu ndax du jamono bi ngay xool lii booy noppi rek saa borom def ko noonu nga xam ne li ngay mujj a xool ci àddina du alxuraan li ngay mujj a xool ci àddina du asamaan si nga si goon di ko yéem waaye maanaam yaa ngi doon xool yu araam yu bon ba nga ca noppee yàlla far mere la daa di lay far nattoo nga far gumba kenn xamul nag waaye yow xam nga ne li nga mujj a xool moom lu araam la diglu yi ngay diglu musique yow mii laa wax ndax yaa ngi wuulu yàlla nga ne roseet casque yi rek daal di tëx nga li ngay mujj a dégg ci àddina lu mu doon ay musique yow mii di njaaloo te ne mënu ma koo bàyyi ndax ni nga da ngaa dëkk jigéen ji ci benn appartement yaa ko wax nee nga yow léeg-léeg nga bàyyi ko sax ab diggante waaye day mel ne su ma ko gisaatee par la force danaa séq ak moom loolu nga wax léegi yaa ngi ci kaw ndaw si jamono jii may wax yaa ngi ci kawam waaw bu fekkee ne foofa nga nekk ca kawam fala la faatu fekk nag nga xam ne dañ lay teqaleeg moom yóbbu ci armeel ya ndax jàngoo falam ma asafuuna bañ ma merloo man yàlla la ci topp intaqamna minhum dama daal di fay lu tax inna minal mujrimina muntaqimuuna maanaam mooy yàlla mu wuurut dafa wuurut dafa jigewut a wuuru jamono bi nga nekkee ci loo xam ne maanaa du lu neex yàlla jamono boobu laa wax man ngaa ñàkk ay bët yoo doon xoole lu araam la wala nga ñàkk ay ak dégg mbala sax nga paralysé benn yoon mënu doo dem fenn jamono bi nga toogee ci ak koor ñëpp woor nga naan di ñaawal maanaam l'islam nee nga daal mufti a mufti nga léeg-léeg nga ne sax koor yàqu na sha'airul islam nit ñi woor di jaamu yàlla ngay fooyee ponk l'islam yooyu ndax yow est-ce que wóolu nga yàlla jékki-jékki rek tii la dootoo mën dara far benn yoon même soo ko bëggee doo ko mënaat wax ma nga daan wax sax ba nit ñi ree ndax yow am nga lu wóor ne yàlla du tii sa kàddu gi ba dootoo mën a wax xëy ka nga daan xëy oto ñëw taxaw nga dugg du wuti woo ca jàkka ja demoo ca fa ñuy tafsiire da ngaa ñëw pour ñaawalaate ndax am nga lu la wóor ci ne maanaam li ci la yàlla bàyyi ngay continuer wala da ngaa demee diine ci kenn sàmm ko ah kay am na koy sàmm de yow mii nekk ci podium bi mbooloo mu dul jeex nekk ci suuf ngay tëbaka dal say musiciens nekk fële ñay tëgg nekk fële ñay guitare nekk fële yow nga yor sa kàddu gi nga xam ne maanaam ñaari tuñ lañ la jox ak aw làmmiñ tuddoo ci yàlla bëggoo ci yàlla xanaa di ca def loo xam ne nit ñaa nga cay kay fa ko ndax yow am nga lu la wóor ci ne bala ngaa génn àddina nii la yàlla bàyyi rek ngay continuer dem yow mii nga xam ne da ngay futteeku ngemb laa wax de na la sanay juree woon lu mat ay ñaari million wala ñetti million wër la ñëpp ay góor ak jigéen ñëpp di xool sa awra say lupp nekk ca mbedd ma ca biti ndax da nga faatuwaale wala yas bi laay ngëm sax sa genn bëccëg goo def loo xam ne mooy yàlla la lu ne mën a caa juddu lu ne mën a caa juddu ndax doo tuub ndax doo dellu ci yàlla mi la bind ndax doo xam ne lii ay caaxaan la afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abatha ndax da ngeen a foog ne dama leen mi ci caaxaan rek wa annakum ilaynaa laa turja'uuna man naa am nga am ndimbalul yàlla de nga jekk ba yàgg nga dégg ak kàddu goo xam da lay jàjji nga taxaw ne ah dëgg-dëgg kii de li wax lu mat a seetaat la nga nafaaraat sa bopp delluwaat ci yàlla balaa faatoo ñëw yaa ayyuha alladina utul kitaaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima maakum min qabli an natmisa wujuha fa naruddaha ala adbariha aw nal'anahum wala nu rëbb leen soreele leen ak sunu yermande nan ko defe woon ashaaba sabti kama la'anna ashaaba sabti
te yéen wa laqad alimtum alladina atadaw minkum fi sabut xam ngeen xel la ma jëflante woon ak ña nga xam ne dañoo mas a jalgate ci bisub gaaw wa kaana amrullahi maf'ula wa kaana amrullahi maf'ula loolu dégg na gaaw moom mbirum yàlla maf'ul lay doon maanaam lu ñuy def lay doon mu jeex ndax mbiram lu mu doon innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu innama qawluna li shay'in ida aradnahu an naqula lahu kun fa yakun wa kaana amrullahi maf'ula loolu de gaaw na moom